salaamaaleykum ñu ñëwaat suñu émission waxtaan ci xam-xam di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah Cheikh. di wax suñu mbokku internet bu ñu fàttee ba ci cloche abonné bi sëñ bi tey dañuy ñëw ci loo xamee ni ci commentaire yi jigéen ñu bari dañ koy faral di laajte jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy dañuy laajte ku tëw am doom lan nga leen ci mën a wax. waaw ku tëw am doom nag dina am yu ma la ci may waaye dina am loo xam ni dinaa leen ko ci xamal ndax cause yi dafa xaw a bari. am na ci koo xam ne nag rab rek moo ko jàpp. kookee moom du am loo xam ni daf koy faju leneen di sonal boppam kooku na faju rab bu demee hôpital ndax ni mu koy xamee laa lay wax. bu demee hôpital dañ naan ko gisuñ dara gisuñu loola tere am doom rab mooy placé wu fa nga xam ni fa la man niw bi war a toog man niw bu ñëw mu tàngal foofee këpp. am koo xam ne nag ndoxum siti moo ko jàpp. bu nekkee nag ki ndoxum siti jàpp. mooy tàngal butitu njurukaay bi muy fa mën nii bi di toog daal di koy këpp wala mu rey ko wala doom ji juddu yaram bi du normal xale bi métti taxaat mu dellu dégg nga yooyu ndoxum siti moo koy def. am na koo xam ni moom la ko dal moom feebaru jigéen moo ko dal muy fibrom moo ko dal gis na fibrom jigéen ju mu dal ni lumbu deret bi di toogee mën na foog ni dafa ëmb fekk ëmbut. médecin yi mën nañ gis ëmb na fekk ëmbut. lumbu deret képp ndax jigéen def na ko ñëw kër ga ne dafa ëmb naa ko seetal ëmb bi lu mu mën a ko ëmboo ndax dañu luñ cu deret moo des sa biir bi. moom la seet gi gis mu ne ma déedéet dem naa hôpital ñu ne ma damaa ëmb ma ne ko boo ëmbee doo wasi nit waaye ëmboo. luñ ci deret moo nekk sa biir bi ñu toog ay weer sax man ba ma fàtteloo sax mu ñëw fekkaan ma ne ma sëñ bi la ma waxoon yëpp dëgg la ndaxte fi borom laa amee woon. ñu doon di ko toggal garabu fi borom daal di ko ci may ma ne ko bul jël bële hôpital dagg lañ ci xam. te bu demee bay bëri day dajaloo te bu dajaloo mën nga dem ba opérer rek moo fay set. la kàlleet ke la ñuy def fële teg ne. waaw opérer ko mën koo dindi. dégg nga moo waral fi borom doo bàyyi ba mu toll yenn tolluwaay. dégg nga dañ koy teel a butal garab. garabu siti bi nag lan nga ñu si mën a. garabu siti bi. dafa bëri lool njariñ yu ci nekk. bu rab bi dinañ ci wax waaye bu siti bi tey ji ki nga xam ni tey siti da koo teree am doom kaas suba kaas ngoon balaa moo lekk rek. ki nga xam ni tey siti daf koo jàpp ba karawam gi di ruus wala ki nga xam ne siti daf ko jàpp ba yàq der bi man garab gi ba ma ko doon togg man maa taxoon. pour toggal ko sama bopp ndax sama bopp laa ko daan yemale. moom bañ na ko ba tey jii mën na léeg-léeg ma tëbal ay fan doo di ci naan ñaar ñetti kaas mais doo ci naan te amoo résultat yu la yëpp. munul ne. mu doon garab goo xam ni képp koo xam ni yàlla dogal nga jëfandikoo ko nañ la ko waxee siti lu mu bon ak lu mu la jàpp moom weer boobu du ko fekkat. munul ne. kii man sama siti dafa violent. moo tax man ma koy toggal sama bopp léeg-léeg di ko jëfandikoo. man nag ma koy togg ma ne naa ci def lu bari danaa la may sax loo xam ne ku ko jëfandikoo siti dana la sori. dégg nga te garab gi képp koo xam ni am na ko dama koy jëfee laa lay wax donc na jël ndox mu tàngal 2 litres mu jël garab gi mu def ko ci bàyyi ko mu fanaan ba bët set bu bët set jotee mu daal di koy jël. naan si kaas suba kaas ngoon bu mënee it 1 litre baax na. mu koy naan kaas suba kaas ngoon. ak ku mu mënti doon ak lu siti yàgg si boppam. dana ko bàyyi ba set wecc te dootu ñëwati ba ilaa yu mi diin. moom fépp foo xam ne fekk na fa siti ñi nga xam ne seen kàttanu siti moo tax muy dellu daf koy faj ba mu wér.
ki nga xam ni yàlla daf ko nattu siti bi di tàngal tànk yi wala di ko teree nelaw bu baax muy insomnie buy jëfandikoo garab gi am na ñoo xam ne ña ngi ñàkk nelaw mbaa xam ne sitee ko def mooy insomnie la ko tuddi tubaab tuddi waaw guddi gi pour ñu nelaw problème la dégg nga bii bu koy jëfandikoo incha allahu rabbi dana nelaw ba yandoor ki nga xam ni yàlla daf ko nattu tey jii siti bi jàpp weey dem ba ñuulal ko bii bu koy jëfandikoo siti bi day dañ kii man dama ko doon toggal sama bopp nii garab gaa ngi kër ga ma togg gis sama bopp naanaguma ci xam naa bu ma àggee tey laay commencé naan gis sama bopp ndax sama siti bi dama koy santi moo taxoon ma togg ko te nag siti maa ngi lay waxal ñaari mbir ku naan la dala ci faj mu tane ma ngi lay sonal na nga faj rek mu bàyyi dégg nga waaw moom loolu rek a ci am ma ngi mel ni tey médecin di la tere suukar ngay jëfandikoo suukar bu bari waaw da ngay sonal sa bopp rek te sama xeet gi dañoo bëgg jën fruits de mer man dama ko bëgg waaw loolu moom man du garab te garab gi mën nga koy naan waaye nag da ngay bàyyi jën yi waaw da ngay bàyyi jën da ngay bàyyi gerte da ngay bàyyi soow gerte surtout gerte xott bi nga xam ne dafa tooy bul laal da ngay bàyyi gerte da ngay bàyyi soow da ngay bàyyi jën bu ma la koy jox te ti nga dégg doo ko laal chocolat doo ko laal léegi ki nga xam ne nii moom bosam dafa taw am doom te rab bi la nan la ñuy ko mën a dimbalee waaw boobee am nañ fii sachet rab bi waaw sachet siti bi nag damay lay wax duñ koy wecc ko ñu ngi koy jaay 35 000 man lu tax may wax garab yi prix parce que man du ma wax si suuf wax ci kaw yoruma jikko jooju dama lay wax benn yoon ka nga xam ne nee na bisimilah bëgg na ci ñu yónnee ko waaye wax ak kii lii ku ma woo daal ñu wax si joxee ko kii 50 000 kii 100 000 ndax yor na nangam man loolu sama yoon nekku ca man lii sama yoon nekk mooy na may doxee ku ñëw noonu nga may fekkee xàmmeewu ma baadoo la ak buur xàmmeewu ma ko déedéet li ma xam mooy ku ci am ma liggéeyal la ku ci amul nag yaa xam ndax tey ji boo demee hôpital danañ la pikiir ba nga nduloog pikiir te doo wér te kii boo koy jëfandikoo da nga tàggoog siti ak nu la siti bi jàpp-jàpp boo koy jëfandikoo da ngay tàggoog te hôpital tey boo demee di nga pikiir bay bëgg a dee du dañ mënul ne ñoom duñ ko dindi te nag dina am garab gu ma la may garabu péex waaye nag dafa am xeetu siti yu muy faj waaw ñi nga xam ne tey seen bopp yi day mel ni lu kalaas ni ñu ut garabu péex di ko baxal di ci naan di ci raxas bopp bi incha allah dina ko bàyyi péex mooy xeetu dëmm moom la ko saalum di waxee am ñu naan ko tëllëx laay garab googu dafa bëri tur mooy péex nga koy jëfandikoo siti dana la ba loolu maa ko maye dégg nga waaw garabu siti gi kon am na ci daara ji bii nag muy garabu rab bi moom lu ma ci wax du doy indil nañ ma nit koo xam ni ba muy ñëw kilifa ga nga xam ne moom lañ ko yóbbuloon daf koo dàq ndax tiitaange ci gone gi gis nga bam ne jàkk samay bët ma ibbi sama néeg après bañ ko fajee ba noppi la ma yaayam xamal loolu dafa bëggoon daw ña mu àndaloon ndem borom doole lañ ñu téye ko te xam nga ni lii rek bii rek laa jël sànni ci ndox mi pintuma maasuma jatuma defuma dara damaa jël kii rek sànni ci ndox mi xëcc ko mu téen ma ne ko téenal gis na dama ko koo sotti mu bàyyi ci saa si ba muy génn kër ga dañ koo leewu ndax tànk yi la rab bi jaar dañ génn moo war a tànk yi diis gann ma ne ko yaayam bu daanoo tee nga indi ko fii munu daanuwaat ci àddunaam kii nee naa la boo ci compoon tey jii nga comp ci billaahi wallaahi taalaahi nga comp ci benn laa la benn comp def ko ci butéelu verre suul ko ab bërëb boo xam ne ay xàmb fa ne xàmb ya toj na kii du caaxaan de waaye kii képp koo xam ne yàlla dogal na mu jëfandikoo ko rab lu mu ko jàpp dana ko ba mooy sachet bu 60 000 bi xam nga 60 000 nga koy joxee dara di ci wax xam naa ñoo xam ni 500 000 nga leen di fay ñu defal la sachet rab bu njëgee lii 60 000 la ñoom di ñu tiit xam nga lu tax man gis nga li ma gën a bañ ci àdduna mooy tey lii day mën naa ko wecci koo ñaar fukk génnee ci fere yi rek yàlla baax na li ci des nit booy am looy dundee rek dafa doy ci àdduna ndax loo fi am rek ëllëg sa xisaab dalay sonal waaye kii moom du sachet wu 60 000 sax bu ñu waxee dëgg rek lii million mayu ko nit billaahi kii million mayu ko nit lu mel ni moom man musuma koo gis yàlla na yàlla barkeel te it moom moo tax ma koy wax saa su ne ku ma narut a gis mooy sa aajo dafa narut a faju waaye ku ma gis sa aajo faju loolu du ci kii de kiraama gu may liggéey la ku ma gis sa aajo daa nar a faju waaye ku aajoom narut a faju dañu commencé di jëflante rek nga commencé énervé loo ma mu bloqué sa kii nga wax ku nekk nga jaar clamé ma ne la doy na parce que gis nga tey mënoo yor ay or ci boppam jël ko di ci dimbali nit ñi
ba noppi nag ñu bëgg la caa teg foo xam ni nangam ak nangam. am na nit ñoo xam ni seenu yàkkamti moo leen xañ lépp nit laa mënumaa nekk fépp. léeg-léeg nit dugal garab ga xaw a yéex lépp sëñ bi man ba ma la joxee ba tey fekk garab gi envoyé nañ ko bu yàgg. ñaar ñetti baat sëñ bi baal ma kay man xaw ma ni woon dugg na yooyu na ko nit ñi ba. na ko nit ñi ba. dégg nga. ok waa kay sëñ bi téléphone yi ñoom ñoo nekk noonu ci écritel bi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 adresse bi nekk fële ci benn braak ku fa ñëw rek soo woote incha allah ñu jël si la di la jox rendez-vous suñu beneen émission waxtaan si xam-xam.